asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen di waat ñu leen jàmm ci Galsen TV tey le jeudi 20 mars 2025 ñu ñëw ci xibaaru ngoon gi bi yoon nag dañ koy dooree fële ca biti réew nag ci lu jëm ci wàllu football le président de la FK Foot Samuel Eto'o accusé de détournement de 910 millions francs CFA ñu ne ki nga xam ne mooy Samuel Eto'o nekkoon fi footballeur di doomu Cameroun nag dana scandale bu rëy dal na ci kawam daal ñu ne daal président bi nga xam ne mooy FK Foot di Samuel Eto'o daal dañ ko tuumaal lu toll ci détournement bu toll ci 910 millions francs CFA ñu ne daal Samuel Eto'o lii daal lañ koy tuumaal daal xibaar bi nag ñu ko jëlee ci ñiir yi Actunet 221 dañuy dem fële ci Mbour ñu loolu day war ma fa am daal ñu ne daal benn maire boo xam ne dafa am lu mu naan ba pare maanaam du doon tenté pour xaru daal di taaj benn añ la bu ko taajee nag ñaari doomam daal ci xewlu daal bu ci xewlu ba pare yàlla daf ñu ñàkk seen bakkan daal ñu ne moom maire boo nga xam ne moom moo def loolu nag mu ngi ci diggante dund ak dee. Levée de l'immunité parlementaire, les députés sont convoqués à l'Assemblée nationale en plénière ce vendredi 21 mars pour examiner les conclusions de la commission ad hoc sur la levée de l'immunité parlementaire du député Moustapha Diop. ñu ne daal ñii di député yi nag convoqué nañ leen suba ci àjjuma ci 21 mars 2025 daal pour jublu ci kii di mbirum Moustapha Diop mi nga xamante ne si daal commission ad hoc bi sëggoon na ci ay mbiram ba pare ñu ne daal député yi nga xamante ne si daal ñoo ñeel assemblée nationale daal convoqué nañ leen suba daal ba xam dañuy dindi lii di madaanu kiiraayu kii di Moustapha Diop daal ñu daal la ko à 221 net xam ne daal ñu ne daal député yi suba woo nañ leen ci plénière ñu xool boo xam dañuy dindi lii di immunité parlementaire bu Moustapha Diop voilà. day dem fële ca Gaza daal ñu ne daal 10 civil rey nañ leen foofu daal blessé yi bëri am na fa tey jii ci jeudi bi 20 mars daal frappe boo xam ne ñii di Israël ñoom ñoo ko def daal maanaam ay mission yoo xamante ne si yàq nañ leen foofu daal foofu ca bande de Gaza ñu ne daal attaque bi nga xamante ne si ñii di waa Israël def nañ ko daal ñu ne daal foofu def na fa ay dégâts ba rey fa lu mat fukki nit blessé yi bëri am ca. ñu jeexle ko wàllum football ñu ne daal victoire bi nga xamante ne si Japon am na ko digganteem ak Bahreïn ñoo daal Japon mooy premier pays bu qualifié ci coupe du monde 2026 ginnaaw ba nga xamante ni moom 8e qualification consécutive moo nekk nii maanaam daal juróom-ñett yoo xamante ne si moom Japon mi ngi ko qualifié yu tegaloo daal moo nekk nii daal ginnaaw ba nga xamante ne si moom Japon qualifié ne ci 8e de finale quatre reprises en coupe du monde ñu ne daal Japon daal moom qualifié na lu mat 4 reprises yoo xamante ni si daal ci coupe du monde moom qualifié na ko ba pare nag qualifié 8e qualification yu tegaloo mbokk ñi leen jaajëfal day ñëw ci yeneen xibaar yi bi yaa taata bi kanam tuuti ñu leen ñaan am na tapatage asalaamaaleykum